képp koo xam ne rek am na problème mu yëg bànneex ci sëy wala mu bëgg buy sëy muy yëg bànneex bu baax di ko yëg ci sëy ji muy def ndax doon na tawat joo xam ne sonal na jigéen ñi lool waaye it léeg-léeg mën na dal jigéen fekk rab a koy def waaye bu mu ci mënti doon rek incha allahu rabbi képp ku jël secret bi nga jëfandikoo suñu borom dana la teggil tawat jooju ci lu gaaw ci lu gàtt te secret bi bariwul gudduti lool doonu mbind mu bari doonu mbind mu gudd lu gàtt la rek te simple lool te yomb lool ñëpp ko mën a nag jëfandikoo ñëpp ko mën a jëfandikoo amul at amul âge te secret bi amul lenn loo xam ni da di si ak ngaañ wala ak gàllankoor mu doon secret boo xam ne dafa gàtt te simple kon nag ñu ngi lay wax képp koo xam ne xam nga ni loolu mooy problème partager ko vidéo bi mu mën see jot kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. salaamaaleykum YouTube ginnaaw bu ñu leen nuyee sant leen di jox kenn ku nekk wàccuwaayam di leen gërëm di leen siyaar di leen wax ni loo leen bég benn bég nañ ko fukk di leen waxaat ni jërëjëf rek lañu mën a wax lépp rek gis nañ ko yéene ji yëpp gis nañ ko waaw seen appel yi jërëjëf ji ñoo ngi koy gis te di leen sant di ñaan yàlla mi nga xam ne dara tëw ko mu teral leen te tettal leen di wax nag ñi nga xam ne dañoo bees ci chaîne bi ñu abonné like vidéo bi partage ko ndax boo abonné danga dimbali chaîne bi mu gën a mën a màgg boo ko partagé dañu duubul dimbali waaw dañuy dimbali ba noppi tegaat ci beneen dimbali kon dañ lay sant bu baax boo partagé vidéo yi kon dee leen partagé vidéo yi ndax am na ci solo ndax jullit amul lu dul mbokk jullitam nga jàppale ñi nga xam ni jotuñ ci secret xam-xam yi ndax lépp rek gratuit la dañ la koy jox nga jël nga jariñu kon nag dee leen partagé vidéo yi nit ñi di si mën di jot di jariñu te nag xam naa ni vidéo bi du gudd lool dañuy àgg si mbir mi ci lu gaaw te di wax ñëpp nag si gi leen ndigaale ci suñu borom kilifa gi mu fi jële di ñaan yàlla suuf sedd ci kawam te yokk ay leeram di leen siggi lu ndigaale di leen mësa ndaxte Sénégal moom mag mu fi jóge mel ni na ni bibliothèque moo dem boroom xam-xam muy Sëriñ Pape Malick Sy di ko ñaanal yàlla suuf sedd ci kawam yàlla tàbbal ko àjjana yi gën a kawe ndax liggéeyal na réewam liggéeyal na askanam liggéeyal na diineem liggéeyal na kullu mbindeef foo mënti nekk ndax ay mbiram lépp a ci rafet déglu nañ waxtaana ni bég nañ ci lool te di ñaan yàlla seet woyofal suuf ci kawam képp koo xam ne rek yaa ngi dégg lii maa lay ñaan nga ñaanal ko waaw mel ni nekk fukki Ixlaas ak benn sax baax na du dara sax moo tax ma koy xam naa ñëpp ñaanal nañ ko waaye damay fàttali bu ndaw rek ba jamono ci ngay déglu vidéo bi même benn sax bismillahi rahmaani rahim yal na ko yàlla yërëm sax bul ko xeeb kon def ko mu jot ci si barke sallallahu ala muhammad yal na ko yàlla yërëm waaw bu ko noppee ñu ñëw li nga xam ni mooy vidéo bi dangay fexe nga wut lii mu di banaana moom ngay wut banaana boo am nag baax na waaw mën naa wut banaana bu nokkee bu nooy bi baax na bu kii bi bu nooyu tut bi baax na waaw ticket bi moo xanaa xaama dindi ko waaw banaana bii nag xam naa ne sànq ma may dagg kii la ci def fichier waaw banaana ngay wut benn banaan wala ñaar wala ñetti ça dépend si sa yow na nga ko bëggee waaye benn rek doyoon na waaw nga daal di fexe nga bind lu lii faatee ngay bind ba mu jeex ki ko doon bind nag bindam bi dafa xaw a jege lool waaw bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin kon bokk moom ngay bind ba mu jeex moom dafa bind fii bu jigéen la bind ni dugal bu nguunu ngaana dugal bu góor waaw bu jigéen mooy boo xam ne daf ko tomb rek
mooy boo xam ne tomb yi rek la def, tomb nuuni yaayi bàyyi yu ni mel la tomb. waaw mooy bu jigéen. bu góor mooy boo xam ni bu nguunu ngaana mooy boo xam ni tombuñ ko maasuñ ko, mooy bu nguunu ngaana. boo xam ne amul tomb amul maas mooy bu nguunu ngaana. am na nguunu ngaana boo xam ne danga koy bind waaye dangay dagg arafi. waxuma la nguunu ngaana boobu, loolu mag ñi ñoo koy liggéey noonu. waaye waxuma la nguunu ngaana boobu, dama la wax nguunu ngaana boo xam ne daggoo arafi teqale woo leen waaye danga leen a bàyyi ni ñu mel. waaw mooy bu nguunu ngaana. bu góor mooy bi nga xam ni mooy normal bi, mooy bi nga xam ni dañ koo tomb maas ko defar lépp ba mu jaar yoon ñu liggéey ko yéet ko nit. mooy bi nga xam ni dañ koo tomb maas ko sàdd ko defar ko mu ba lépp mat daal comme niñ ko bindee ci kaamil bi lañ ko delloo. waaw mooy bi nga xam ni mooy bu góor. bu góor mooy bu mat sëkk. bu jigéen mooy bi ñu tomb kase. bu nguunu ngaana mooy bi nga xam ni kenn tomb ko kenn maasu ko. je me répète, bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana. je me répète, bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana mooy li ngay bind. boo ca noppee nga wut banaana. banaana ngay wut boo ci noppee. boo noppee ci wut banaana bi nga daldi koy jël. boo ca noppee nga jël banaana bi nga jël kii bi faatiye gi nga def ko ci sa ndabal càngat. boo ko defee ci sa ndabal càngat jarul nag ndox mi di bari lool, ajuwu ko, ajuwul ndox mi di bari. waaw boo ko defee ci ndabal càngat li waaw soo sa noppee nga xolli sa banaana. waaw xolli nga sa banaana ba noppi. boo xoolee sa banaana ba noppi nga daal di koy jàmbu ci biir ndabal càngat bi. waaw léegi jàmm nga banaana bi ba noppi. léegi kii bu ko defee defal nga ko ba noppi. moom jigéen juddul yéeg bànneex ñii lay jël di ko def. da ciy lekk bu xëyee manaan bu xëyee buy tëdd ba noppi wala mu naan ci, daanaka lii presque liquide la. mu naan ci, bu si naanee ba noppi mu daal di jël ci tuuti mu def ko ci kanamam, mooy ci awram. mu def ko ci kanamam kon bokk mooy ci sexam. waaw mu ngeen jéggal ma ci kàddu gi waaye dafa am ñu naqari xel ñoo xam ne faaw nga jaar ci digg bi. waaw mu def ko ci kanamam. waaw kon di ngeen xam loolu. mu def ko ci mu def ci kanamam tuuti rek la ciy def. da ciy jël, waxuma la mu jël lépp sotti ko ci déedéet, da ciy jël tuuti mu def ko ci, li ci des mu jëfandikoo ko mu naan ko dégg nga. waaw day jël tuuti mu def lu tolloog li tooy loxoom mu def ci awraam, li ci des mu naan ko. képp ku ko def rek suñu borom dala la ci defal barke, ndax ñañ ko mës a jox ñëpp ñu ngi sant bu baax. moo waral ñi ma ci laaj nag dafa bari, moo waral ma def ci vidéo. waaye wàllum faj dama ko bëgg parce que nit ñi dañoo ëppal te man wàllum faj man dama ko ragal lool, parce que man bëgguma loo xam ne day lor nit. nit di ko jël di ko loo xam ne day faj nit, nit bëgg koo jël ëppal si ba mu jural ko ak lor. waaw parce que nit ñi da ngay wax duñ comprendre. secret rek ngay joxe boo xam ne day ubbi nit waaye dinañ leen ko laaj fukki yoon sàkkamtuma la ak ay faj. waaye bi moo amul lor, ak loo ci juum amul lenn lu mu lay lor. loo comprendre na nga delluwaat vidéo bi arrière nga comprendre ko bu baax. di sant nag ki nga xam ne moom woo sànq di ma wax ni defaral na ko soxnaam ba soxnaam mu ngi siy sant yàlla bu wér. di ñaan yàlla mi ko faj mu faj képp ki nga xam ne jëfandikoo na ko. di ñaan yàlla moom yàlla saafaral ko, gën a yokk saafara ba mu gën a bég lool si barke sallallahu. di leen ñaanal di sàkku si yéen ñaan, di wax ni ba beneen ñu incha allah ci yeneen vidéo yu am njariñ am solo. jërëjëf mucc ak mos.